Babacar. xoolal sama loxo yi. dañu dilim quoi. Ludovic waroo wax sama loxo yi yàgg nga Sénégal de. léegi lan la war a wax. yoxo yi. yoxo yi. mais lii moom mosuma ko dégg ci Sénégal. Savais-tu qu'en wolof certains mots s'ils sont employés au pluriel vont changer. ma lay jox ay exemples. naka la ñuy waxee les dents en wolof. lii yomb na. mooy bëñ yi. déedéet gëñ yi. gëñ yi. hey lii doy na war de. naka la ñuy waxee les mots en wolof. les mots ci olof. mooy baat yi. déedéet waat yi. waat yi. les épaules. mooy mbag yi. déedéet wagg yi. les rois. buur yi. déedéet wuur yi. wuur yi. les personnes âgées. bon lii mooy mag yi. déedéet mag ñi. mais Babacar olof bi dafa xot de. wolof moo nekk làkk bu gànjaaru rek. bon léegi xam naa ko quoi. bés ni ki tey dama koy jëfandiku nu baax.